ñoo ngi sant ñep di gërëm ñep di ñaan yalla yalla ñaan defal jamm ah li di lamb ju reuy tay manam ñu commencé won lamb ji demb fi Singapore wa gamru ñoko organisé won ah tay le dernier jour bi nak vraiment wax deug yalla lamb ji neexna demb lol ah tay ñu bu ka tolanti pour mu nek final bi tay la kon nga wax ne woné ñep vraiment di contane ci ñep di wax ne vraiment wa gamru luñ def lu reuy la ndax li moy aduna li moy def dégage moy tax aduna dox yok nga lo xamantene tay xalé yi dañu gis sen bop kon wa gamru ñu leen sant di leen gëreem di leen wax ne lu leen man ren bu dewe ne yalla ngeen man lu ko ëpp waye nak li ma gëna neex moy ki ngeen tudde lambaji muy Anta Babacar wax deug yalla Anta Babacar ak Pape Diallo ñeek na ño xamantene vraiment ñu ngi leen di wax ne contane nañ ci ñom bu baaxa baax ndax it xalé bu jigen xey rek bëgg nek président nek lu xam naxaru rew mi taxawti kon wa gamru bu leen defé lu melni ñoo ngi leen di karam de ngeum de santam di wax nak ne gëm nañu Saman TV ndax Saman TV ñom lepp lu xew ñu nga sa ndax bu ko jamm xam jamm bu ko yaatal lepp dem manam lepp lo xamantene mi ngi ci gox bi war nañ ko taxaw ba ñepp di ko gis ñepp di nga xam li moy aduna bu yaatu li moy yokute kon yaakaar na ne Saman TV gatcha ngalama amuñu lu leen di wax lu wax ne jeul gene jeuf seen liggey rafet legi nak comme demel ni wax nañu li fi ne wax nañu xaaliss bi wax nañu ñamara gamru wax nañu Anta Babacar mi ngi tudde kon nak li dess moy xana dugg ci biir rek xol li mbeur yi liggey xol ni ngay gagner xol gaaji ni doxale waye jamm rek lañuy wote jamm rek la wa gamru di wote kon yaakaar na mëna dugg ci biir xam lan la gaay liggey ayte ba ci kanam Oh,
Voilà, nous devons commencer. Quatre finales pour les jeux. Nous devons commencer à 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 commencer gayi top mbeuri lak ak ci ginaaw saatu yi
ولكن يجب ان يكون هناك
patal koy coordinateur régional bu ante babacar arc donc tay ante dafa ñew jonne drapeau bi papa legi moko fi tewal donc pap ñu lay ñaan nga sanni ay cadeau rek bra ñu ci lu nga xamanteni moy grand combat bi ndax mari seen yaram dafa tang taw ay cadeau bi yaramam dafa tang acca pap a vous la parole moy pap dum lañu bëgg jox cadeau gi da tay jox dara ak jëm mu sanni ci cadeau rek ñu juste rek ben 2 minutes rek ci fay ñu ci tuplé grand combat jure ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant wa jure di tambali waxtan bi rapidement nuyu ASC gamburu di len remercier bu baax ci confiance bi di len di remercier président ibu ak ñepp ñu mu andal di def liguey bi deug lamb yu mel di rassembler jeunesse bi les arbitres di rafetlu nak délégation bi ñu ñu andal délégation bi yaatuna dañuy jital présidente déjà Anta Babacar Ngom tek ci Pape Diallo mi nga xamne mom moy coordinateur régional duma nek fi nak di lim ñi nga xamne ño nek ci délégation bi lool nañ doon jéma bind suñ ko limé dinañ fi yag té war ñi mu ñu melni seen yaram dafa tang instant yi donc dañ leen di remercier ne leen drapeau bi ngeen jox Anta Babacar rafetlu na ko kontaan na ci moom mooy marraine bi Pape Diallo nekk parrain donc rafetlu nañ ko te dañu leen di bëgg wax ne Anta Babacar à part Dakar bi mu commencé tourneem ci région yi fii la ko commencé ci Ngapal bëgg leen wax leen ne Anta seen doom la Anta mu ngi leen di tàllal loxo ñun tamit ñu ngi leen di tàllal loxo te ci xam nga yoon daf ñoo xaw a tënk tuuti mënuñu wax ci waxu campagne ak politique ak et cetera mais dañ leen bëgg a wax ne juste ku ñu parrainé wala marrainé ko ab journée suñu ñëwee foog ñu wax ci moom tuuti tuuti boobu nag mooy que ñëpp dañu war a xam li nga xam ne moom la Anta programmé pour la jeunesse dafa am solo trop parce que jeunesse tey mooy magu ëllëg donc jeunesse bi dañ leen war a jàppale jàppale boobu ñu ngi koy def ci société yi di ko def ci Sedima di ko def ci KFC di ko def ci tool yi et cetera donc tey jeunesse bi dañu bëgg ñëpp suñ leen jàppale ñu am liggéey ñu mën a diri sànq ceeb yeeg bidon diwlin ci biir kër yi ñëpp kontaan en tout cas fi mu toll nii Anta tàllal na leen loxo ñu tàllal leen ñeen loxo ñu ngi leen di remercier waat di leen jaajëfal vraiment ci làmb bi di ñaan yàlla ñu commencé ko ci bismillahi rahmani rahim pare ko ci alhamdulilahi rabil alamin Yeah.
leen sante yeen ñep di leen gërëm leen sante ngeen di leen di contane ci li ngeen def di contane ci mbir mi ngeen def ñu ngi leen di wax ne contane ñu wax di ibu mi nga xamantene président mo nekk ci bopam bi di wax ne katché ngalama ni ngeen doxale bax na rafet na ñu lay laaj rek li ngeen xamantene mom ngeen def ci bus bi ak ni ngeen doxale bus bi ak ni ngeen gisee ni bus bi réussir ngeen am ci ndam ñuy laaj la yow lan nga xam ci bus bi ak nan ngay gërëmé say gaay ak nan ngay waxé télé bi ak ñi nga xamantene ñom nga prénal ñep ñu lay laaj yow lan nga gis ci mbir mi ak nan ngeen koy programmer dewe bu soobé yalla waaw assalamu alaykum ma la nuyé ñëpp wa aduna bi yëpp di nuyu wa nga paru ni samay wajur samay soxna samay dom di nuyu aussi donc particulièrement wa gamburu ma ngi nuyu ñëpp goor jigen mak ndaw donc sincèrement oma sen fay donc nek xalé bu ndaw sen bir donc ñu jël ma tek ma sen kanam donc muy mak muy ndaw donc ñëpp donc di déklu samay xalaat nuyu bokk di xalaatando di tégando té sa suma tégué programme ñom ñoo ci jitu di ma ci soñi sax en plus donc mu nek lo xamanteni aussi donc dama nan donc lepp du man lepp ñom la parce que li ni ben nit mënu ko def donc su doon ibu rek donc yaakaar na fi mënu mo fi indi ñaari nit donc mbolo mi nga xamanteni ñoo dëkk gamburu donc ma yagg ñom depuis xalé ba tay donc ñu foyando jusqu'à présent ñu jël ma tek ma ci kanamu AIC bi donc ñu doxal AIC jusqu'à présent donc li ni nak donc ma ci gëreum wa nga pour yépp ma ci gëreum wa nga pour yépp parce que li donc su du non wa nga pour yaakar na du yex ci fi donc di ci gëreum premièrement monsieur le maire Mamadou Mbeng donc jappane ci li nga xamanteni moy bëss bi donc deuxièmement di ci gëreum aussi Thiama Omar Thiam Diop mi nga xamanteni mom bokkona suñu sponsor yi ak Mustapha Ndiaye aussi bokkona suñu sponsor yi ñoo ñëpp def nañ ci bëss bi lo xamanteni ñu fogu ñuko won sax japp nañ ci bëss bi bu baax donc benen moy bonku suñu parrain bi Anta Babacar ak Pape Diallo mi nga xamne moy coordinateur régionalam amul ñu seen fay donc nu manan nu wa ngaparu du mëna nu wa gamburu parce que nu wa ngapar lay wax parce que ko xamanteni dang ko tuggé bëss même pas 10 jours donc mu ñëwul lepp lo xamanteni waro nañ kay féré ci lamb ñom ñu ñëw jappalé len ci rien que pour lan jeunesse bi am lo xamantene ni man nañ ci sutuulo am lo xamantene aussi nañ ci jappandi donc aussi donc di xol sen initiative aussi que ne moy lan ne jeunesse bi liguey xam nga ne jeunesse bi liguey ñom lool mo sen initiative te donc yaakar na ne liguey mom la ñepp di wër motax nit ñi dugg gal motax nit ñi di def naka surul nonu investi ñom ñepp donc manam bu ñepp am na doylu rek ñaka doylu sax amu fi mais manam xeyna peut-être kom kom bi mo demul nonu donc lool motax donc da ngay gis pratiquement suñuy mak sax lay commencer ak suñuy rak suñuy dom ñepp di jël gal gi di dem donc là c'était un peu honte quoi donc buñu ñëwé tek lu melni nak donc c'était pour juste rek ñu xamné ñun Sénégal ñu noko mom noko mëna défar ñun aussi noko mëna yaax donc mbolo mi nekk fi buñu jappo bolo yaakar na amul lu mënul donc lamba ji gamburu teug nak donc na mëna c'est la première fois lambu 2 millions am nga paru lamba yag na fi am mais c'est la première fois lambu 2 millions am nga paru donc AIC gambu def ko andase wa nga paru yépp donc lool nak réussir bi réussir wa nga paru la parce que moi je pensais que instant bi ni am nañu départ bu baax amna ñu départ bo xamanteni manam buñ ko suivre pour suivre mbeur yi ñuy sétan ci télé bi ñepp dina ñëw fi sa gëssi nga paru bëré ta nga paru dekkou ciosan la dekkou lamba la amna suñu mam yo xamanteni ay mbeur ne won xam nga suñu papa yo xamne ay bëne ba suñu rak ak suñu mak kon dal yeen japp ngeen ni at mu ne di ngeen ko def inshallah parce que suñu objectif lool la suñu objectif nekkul ne dañu koy def ren dewin duñ ko def te ñaan na yalla bu dewiné lu ñu tek ni ñu tek lu ko ëpp inshallah wa legui ñi nga xamne ñoo doon garder mbir manam gendarme yi ak ñi nga xamne ñoo nekkon arbitre yi lan ngay wax ci ñom donc di condamner ci ñom donc premièrement di condamner ce commandant ak ñum fi yebal aussi biñ fa démé tam aussi yombal nañu lepp donc technicien sax instant mu décorosé ay éléments ñu tek ci lamb ji aussi di sécurité de queue bi di sécurité de queue bi comme il faut donc ñima andal nak ñom awma sen fay parce que ñom chaque instant ñi ngi sama ginaaw donc li ñi nek fi yépp ñom ñoko def ñom ño liggéey bi yépp te liggéey yu paré guñu paré ñom ño déloat bagage yépp donc ñu ngi jaajeufal ñépp di leen gërëm bu baax te di leen sante waaw wa Ibrahima neena xalé yi mi ngi leen di sante dem gaal bi daf ko téré baaxul dekk réew mi amna liggéey amna lepp kon nañu gor gor ñu bayyi demam gaal yi
té japp fi nga xamanté mom lañu jappé li nga xamanté mom lañu fi taxono jog tay ñu taxono jog ñu jog fi ñew ñew tay ji yalla def na matna sekk ak barké moy lan lambé won anta babakar wax deug yalla yalla jappalé nañu ñu continuer ko ci bismillah continuer commencer ko ci bismillahir rahmanir rahim agalé ko ci alhamdoulillahi rabbil alamin kon ñongi sant ñep ñongi gërem ñep di wax somon tv ci kaw ci kanam kep ko xamanté am nga loy yobunté wala am nga loy joxé bo ñëw somon tv day ag bu baaxa baax assalamu alaykum waaw somon tv donc yakarna bi bi moy suñu deuxième année ma ñom may liggéey donc woos mi nga xamanteni mom mo ko jité donc awma fayam parce que mom daf may soñu ci lu nekk li ni man na wax ne fayumako dara parce que li mo ngay jox bu ci fayé passe def ay transport day jeex donc aussi mom mu def gambour partenaire même amna ñu équipe yo xamni sa ñi casque né télé bi bala mo ñew stade rek xam nga gambour du football donc somon tv a ay say gambour ay partenaire ñu xamni manam mom tay ji manam bi mu soge ubi telem man maka fekk ba somon waxa mom maneka ne mu bëgg wëss nga ñew nga jël mo sama programme mu bayyi lepp tefal mo lo xamanteni ni première fois mu lijeenti ko def plateau mu am fi donc depuis lors mom jappana gambour da bayiwul mom daf may wo sax ne ma gambour bu amé mbir bu mako waxulé togn nga ma donc amuñu sen fay yeen wa somon tv ak wa somon ñep ñew nañu donc ndam li tam aussi ñibina somon donc la kana lool ndam la way jeureuf kon mbir mi matna seuk wax deug yalla non lañ ko bëgge won doxal niñ ko bëgge won yalla def na lepp matna seuk ñu ngi sante ñep ñu ngi gërem ñep wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh merci beaucoup Remember